amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi. beneen mbir bu doy waax itam rek daal di xew suñu naataangoo yi di waa Source A ñooñu ko xamal Gadiol Sow lay wuyoo moom nag mu ni dafa amoon rek méttitu bopp ci la rek daal di wax ni kon soxnaam na ko gunge kon ca bërëbu fajukaay ba nekk ca gox ga ngir nag mu daal di dem faju ji waaye mu mel ni kon ci àll ba la ko mujjee yóbbu daal di koy faat ginnaaw bi mu ko joree kon ay jaasi moom soxnaam si nag mu nekk lu metti tax na askan way yeewoo ca Damali nag mu nekk gox bu nekk foofee ca Tessékéré ñoo ngi rek ci naqar ak tiis ginnaaw kon mbir mi dal seen kaw suñu naataangooy di Source A di ñu xamal ni jéey ji daal mi ngi xew kon àllarba fukki fan ak juróom ci weeru janvier bi nag mu mel ni Gadiol Sow moom ginnaaw bi mu rek ñàkkee nag ay lii di juróom dafa wax ni rek day dem seeti ji leen nag foofee ca biir tund wa waaye mu mel ni ginnaaw gi daal ba mu ko gisee woona waa dëkk ba ci ay kilomètres nag mu ni leen gis na ko nag nañu ñëw jàppale ko waaye mu mel ni loolee kon daal ay mbir la woon rek yoo xam ne da ko tegoon muy ay ndëgg sërëx tax na ñu ni Gadiol Sow moom nag dafa daal di fàtt soxnaam la ko waral xamuñu ko ak lan moo tax rek mu def lu nu mel ginnaaw gi takk ko nag ci fas ñu ni ak charrette rek ngir daal di ko yóbbu ca àll ba tax na ñu ni sax nag ba ñu ko gisee dañoo gis ni door na ko lu bare yoon nag suñu naataangoo yi di ñu xamal ni nag moom góor si sax dafa mel ni daf ko daal di rendi ginnaaw rek bi mu ko coratee loole nag nekk lu metti moom soxna si daal di faatu bàyyi nag ca ginnaawam juróom-ñaari tànk la daal di bàyyi ca ëllëg sa ñu ni ay doomam sax ñoo jugoon di wuti ndox ginnaaw googee ci lañu gis kon ni kon seen wéyjur bu jigéen daal di nañu koy faat ci lañu woote wàllu daw ko yóbbu nag ca bërëbu fajukaay ba nekk ca tund wa gendarmerie bu yang-yang ñu ni kon ak sapeur pompier ñëw nañu def liggéey ba ca war ci lañ ko jëlee kon daal di koy yóbbu moom nag ngóor sile ñu ni jamono ji kon ma nga ca rek foofee ca commune bu yang-yang kon ci aljuma ji teg nañu ko loxo ginnaaw ñu defeere ko ca parquet régional bu Louga moom nag ndaw si di Sadat Sow kon ñu ni rek daal di nañu koy jébbal boromam foofee ca mbalaxe fa mu fekk baax. xel mu rab la moo tax borom xam-xam yépp ni maase nañ ci ni lu àtti jamono la maanaam boo ci seetee seet gu wér la yow nag nga man ko nga ñàgg ko man waaye lu wér la ni mën nga wax nit ki ay jafe-jafem yépp lépp li muy dund mën nga ko wax aw wax ko li ko ciy génne wax ko sarax yi ko ciy génne waaw te man sax man mii Serigne Saliou Mbacke mii man balaa ma ñaanal kenn faaw ma seetal la ba xam lan moo la dal door la ñaanal nu mu dugg ci nit mukk ci wàllu ñaan te seetlu ma ko ba xam lii lan moo ko waral ma door ko ñaan. d'accord waaw du ma dugg ci lu ma xamul. waaw du ma wax lu ma xamul du ma dugg ci lu ma xamul balaa maa def dara faaw ma seetal la ba xam lan moo la dal door laa ñaan.